bokkee xarit yi ñuy toppandi ci SBD TV ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bu nuyoo ñu ngi am mbégte contentement saa su nekk comme ni ñu ko waxee di seq ak yéen waxtaan bi waaye tamit di koy seq ak ki nga xamante ne bii moom mooy sëñ Babacar saa su nekk ñu koy def ci li nga xamante ne bii moom mooy fii ci Serigne Babacar Diop TV comme ni ñu ko xamee nag ci fàttali gi nga xam ne toujours xamee nañ ñu ko laata suñuy waxtaan di tàmbali dañ koy daal di fàttali que ne seen bi dañ ciy waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum pajum cosaan comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek sëñ Babacar yàlla may ko xam-xam bu baax a baax lépp lu jëm ci wàllum am doom ak jafe-jafe yi nga xamante ne bi doomu aadama da koy jànkuwante ci néegu sëyam wala ay hémorroïdes ak yu ni mel yooyu yëpp sëñ Babacar yàlla may na ko ci da ciy daal di waxtaan saa su nekk naka noonu kat yàlla may na ko ci wàllum paj bi bu baax a baax ay orientation yoo xam ne sax des fois dina koy maye mu daal di soulager li nga xamante ne bi moom mooy nit ki naka noonu waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci wàllum diine sëñ Babacar dana koy amal ci chaîne bi naka noonu tamit waxtaan yoo xam ne jëm ci wàllum ñaan ak ay laaye biir yoo xam ne yu am solo lay doon sëñ Babacar moom la ñu jàkkaarloo tey fas yéene seqaat ak moom waxtaan sëñ Babacar ñu ngi leen nuyu di am mbégte fas yéene seq ak waxtaan bàyyi leen nuyu bokki internet yi ñuy seetaan aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wala alihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di leen fay nuyoo di nuyu mbokk ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ñuy suivre ci suñu ay plateforme suñu chaîne YouTube suñu compte TikTok ak suñu ay page Facebook ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñoo ngi lay safoo bu baax a baax di gis ne yéen gën a aimé di gën a partagé. jërëjëf sëñ Babacar mbégte boobu li ñu am nag saa su nekk jàkkaarloo boobu nga xam ne ñu ngi koy jàkkaarloo ak yow ci waxtaan yi nga xam ne dañ ñu koy baaxee saa su nekk tey ñu fas yéene waxtaanee sëñ Babacar benn poñ boo xam ne day laal wàllum diine nekk poñ boo xam ne tamit nit ñi danañ koy xaar bu baax a baax léeg-léeg pour bëgg koo xam nekk tamit boo xam ne xëj na li koy nit ñi di waxtaanee bariwul mais lu am solo la ci diine mooy wàllu shahid nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa génn àdduna ci yoonu yàlla yooyu nag la ñu fas yéene nga tey nga andil ñu ko yan xeeti génn àdduna lay doomu aadama di génn àdduna ñu mën ko tuddee shahid ak li nga xam ne xëj na mën na leen jaaxaar ak shahid bi yooyu noonu ci la ñuy fas yéene tey nga defal ñu ci li nga xamante moom mooy waxtaan kon xam naa bu ñu dugg ci waxtaan bi sëñ Babacar bëgg nañoo xam yan xaala yan état yoo xamante ni bi ci la doomu aadama di génn àdduna ñu daal di koy mën a jàppee ni kii dafa shahid selon buñ ko sukkandikoo ci diine. waaw shahid moom dafa am daraja ndax kii dee ñu dafa shahid kooku àjjana lay dem directement te dina am ngërëmal yàlla te day toll ni koo xam ne doon xare ci lislaam faatu loolu moo tax maanaam képp koo xam ne rek dee nga ci circonstances yi deega day nekk ak shahid mu nekk juróom-ñett mbir yoo xam ne képp koo xam ne faatu na ci rek moom shahid na bu ci njëkk mooy al mutoon mooy ku dee ci taaxoon mooy mbas ci wolof tubaab di ko épidémie lu mel ni jamono yi coronavirus bi amee nga xam ne ñu bët dañ cee faatu képp koo xam ne faatu na ci te nekk jullit day shahid waaw day shahid maanaam dana dem àjjana te yàlla dina ko gërëm même ñi nga xam ne tam am na ay jamono tam ay ravage daan fi am ay peste nga xam ne bu ñëwee day rey ñu bëri jullit ci dee yëpp àjjana lañuy dem te suñu borom dana leen gërëm wala ay temps amoon na ay épidémie choléra yu fi daan am nga xam ne bu ñëwee day yóbbu dëkk lëm yooyu yëpp loolu la ñuy wax al mutxoon mooy taaxoon mooy ñu dee ci feebaru mbas ñaareel bi al mubtoon mooy koo xam ne biir bi metti moo ko rey maanaam daa mi biir bi metti ba faatu ci biir bi waaw faatu ci biiram metti boobu kooku itam day shahid al xariix mooy koo xam ne dafa dee ci lab moo xam doon fay faatu wala bato bi mu comme bato la Joola tey ni mu suuxee noonu jullit ñi ci nekk ñëpp dañuy shahid
wala tey koo xam ne day tukki sax jël gaal yàlla nattu ko mu dee ci faatu ci ndox mi day shahid. ñeenteel mooy saaxibul xëdam mooy koo xam ne benn mu dee ci tremblement de terre suuf ci war ko, wala mu dee ci séisme, wala mu dee ci di liggéey ci kër gi daanu ci kawam, wala sax du loolu xëy na kër gi màgget na xëy daanu seen kaw te sàkkuwuñ ko, kooku itam day shahid. juróomeel bi al xariq mooy ku dee ci lakk. képp koo xam ne tam dafa faatu ci lakk muy jigéen muy góor bu dee julli day loolu maanaam lakk googu shahid la ci doon. juróom benneel bi al mar'atu tamutu fi nifaasuha maanaam jigéen boo xam ne dafa faatu fekk dafa faatu ci ëmb moo xam daa ëmb faatoog ëmb bi te li ko faat ëmb bee ko yóbbu, maanaam képp koo xam daal daa faatoog ëmb nekk jullit day shahid. te it ba keroog mbërëg bi di wàcc set mooy deretu règle yi deret maanaam mbërëg bi mooy deretu nifaas bi ba keroog muy set wecc nga xam ne gisul deret, même bu ci deewee après am doom bi sax fekk deret setugul ba tey itam day ci shahid. juróom ñaareel bi man maata daafihan an maalihi aw nafsihi aw diinihi aw xaradihi képp koo xam ne faatu na te fekk da doon défendre alalam. Masalan am na jamono yi koo xam ne yëmbal a dëkk liggéey boo wàcc di ñibbi ay wuyu dogaale ko bëggoon ko agressé nangu alalam bu mujj jam ko jël bakkanam, kooku itam loolu shahid la, maanaam day shahid. moo xam itam day défendre bu mu ci mën a doon daal, wala koo xam ne day défendre diineem moo tax ñu rey ko, wala alalam wala bakkanam wala ab deram, maanaam nit bëgg a taqal sa der nga bëgg a setal sa der ba ngeen xeex, moom kooku di xeex ndax setal deram doxee ci faatu, wala sàmm diineem wala bakkanam, yooyu yëpp bu ci faatoo day taxaw taxawaayu shahid. juróom ñetteel bi man maata xariban fi talabil ilmi aw sabilillah képp koo xam ne dafa faatu ci sàkku xam-xam wala mu faatu ci yoonu yàlla, maanaam di ut yàlla wala nekk di sàkku xam-xam ak xam-xam bu mu mën a doon, waaye daal mu ngi sàkku xam-xam faatu ci ut xam-xam noonu, wala mu dee ci yoonu yàlla comme masalan ñu woote liggéey boo xam ne yàlla ak yonantam ñoo ko santaane, nit ñi si faatu dañuy shahid. wala tey nit ki tey am jàkk wala juma yu ñuy tabax mu dem da ci jàpp te yàlla tax gaañoo ci di la ci gaañu fa gaañ boobu yóbbu ko, kooku itam day shahid. shahid daal da yaatu na moom, ndax benn bu ci nekk rek mën na gën a yaatu comme ni ñu ko expliqué nii. incha allah am na solo. mu mel ni am na benn boo xam ne sëñ Babacar am na ci ñoo xam ne dañ koy boole ci shahid yi, mu mel ni boobu tamit am na ci borom xam-xam yi am nañ ci comment dire xam ni ñu koy waxatee ak xaw a juyoo tuuti, mooy koo xam ne dafa génn àdduna ci bisub àjjuma wala ci digg ba ci ku weeru koor, kooku dañ koy boole ci shahid yi wala dañ koy boole ci ñi nga xam ne dañ leen di fegal mbugal bàmmeel. waaw bu dee koo xam ne dafa dee ci weeru koor wala koo xam ne dafa dee ci
bésu ajjuma ñoom dañuy dugg ci buntu ne kenn du leen mbugal ci bàmmeel ñoom kenn du leen mbugal ci bàmmeel waaye duñ dugg ci buntu shahid am na solo bu baax a baax muy loo xam ne yaakaar naa am na solo ngir leeral ko ndax diine moom comme ni ñu ko waxee ay texte la te lépp lu ci waa ji wax war nga mën a référé wu ci texte yi te loolu la ñuy sëñ Babacar di proposé saa su nekk mu doon waxtaan boo xam ne sëñ Babacar daf ñu ko andiloon di ñu koy waxal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy shahid yi nga xam ne ay xaala ñu jéggal ma xaala yoo xam ne yaakaar naa 8 la andi yoo xam ne ku ci génn àdduna ci benn ci yooyu kooku dañ koy jàppee comme shahid ci li nga xamante bi moom mooy diine am na solo bu baax a baax sëñ Babacar beneen ab waxtaan ñu dara ko daal di fas yéene wax ci li nga xamante ni mooy wàllum wér-gu-yaram bi nag ñu jëmale ko ci wàllu góor ñu nar a fas yéene